man wax man lamp yaa ngi nu wër dëgg la kenn yebul mbuula dëgg la yàlla yow te ñëpp la war dëgg la moo tax tër bi nga tëdd ci mbuula dëgg la am nga ndam ci lu wér dëgg la yaa def ci mbuul lu rëy dëgg la yaay ngay ni kër gi dëgg la mu wér lii la ci waawoon xamoon ba kenn daaw fi jóg ba nga demee ñoo fi ñëw julli def li ca war ala demoon jaara yàlla la suuf am seete mbuula yaa rafet tamit li nga jëf nga seede sa jëf jëfal nga bii réew mi ba seede sa jëf jëfal nga diine bu wér nu jàll nu dellu woy Haaji Maalik Mbeng moo di bàyyam si lu rëy moo di muura taalibe bi ko woy nu dellu woy Haaji Maalik Mbeng moom mi bàyyam si lu rëy moo di muura taalibe yàlla ko yàlla teral ngir muula bég ci bu wér ak mbar bu mbég nga mi dooroon ab liggéey tey tamatul ame mu tuuru jotul way yàlla jël yàlla jël na ko faral ndax fan wa gàtt na waaye jëf nga dem na fu ne yàlla ko yàlla teral ngir mu wul ngir ci bu wér waaye liggéey yëpp dagul ndax doom yi am taxawaay seen këru maam yi ak gàmmoom gu yoo di jaay suñu muur bu baax yi fiiru fii ci bayam kooku mooy kan mooy Baba Xaw Mbeng moo gëm yàlla xam li ko war saa su ma saan teew ci nguule ñëpp teew ba muy baatam bu neex ba ànd ak reeja mel ni fajar saa su ma saan woy xilaas mbaa muuye baatam bu neex ba mu ànd ak ay rakam yi ko dal doomam ba yaa ngi nii ñoom ñëpp a jëf taxawaay yàlla fi yàgg ci kaw suuf koo fi
yal nañu fi yàgg ci kaw suuf toog fi lool